ko bàyyi du ma ko bàyyi Fall man damay wax lu ma metti de billahi man damay wax lu ma metti quoi je suis son représentant à Londres soo amee looy wax je suis là ok dafa Fall comme yow yaay son représentant à Londres man mii di wax ak yow maa ngi Angleterre fii li ma la bëgg a xamal mooy yéen Pape Djibril Fall bi muy dem di dagaan baatu askan bi lan la leen wax daf leen wax que ne maanaam moom dafay dagaan baatu askan bi pour ñu changer nekkinu askan wi mais Pape Djibril Fall tey bu toogee mu ne moom maanaam demul ci Macky Sall demul ci opposition bi maanaam dafay toog mu nekk non inscrit te xam na moom voix am bu demee ci opposition bi lan lay compter pour Sénégal moom xam na loolu léegi tey bu fekkee moom demul ci opposition bi léegi loolu lan lay tekki wax leen ma rek léegi loolu lan lay tekki lan lay tekki il faut que mu leer quoi loolu tamit il faut que mu leer yow bu fekkee yow mën ngaa yéeg nga yéeg fii nga expliquer ñu mu leer bu fekkee mën ngaa yéegal nga expliquer ñu mu leer parce que loolu mënul nekk Pape Djibril Fall mënul ne moom dafa askanu Sénégal ñoo ko tax a jóg mënul ne moom askanu Sénégal ñoo ko tax a jóg ba pare mu taxaw mu ne moom demul Benno Bokk Yaakaar demul ci Macky Sall mais sa waay xam ngeen lan la neutralité est une forme de lâcheté la neutralité est une forme de lâcheté loolu mooy dëgg maanaam ku toog fekk xeex nga ne man attewu ma damaa neutre mais Pape Djibril Fall tey bu fekkee dafa dëmb ba muy dagaan baatu askan bi daane non askan bi waaw man maa leen bëgg nii ba fexe ba askan bi jël seen ay baat jox la tey nga dem taxaw naan dew ma opposition dew ma opposition dew ma Benno Bokk Yaakaar man je suis neutre mais la neutralité est une forme de lâcheté loolu mooy dëgg man graaw quoi man I don't care billahi wallahi tallahi saaga leen waaw saaga leen ku kontaanul ci li may wax bu la neexee mën nga saaga amul problème bu fekkee amuloo benn argument saaga rek nga am mën nga ma saaga amul problème mais ce qui est sûr et certain mooy la vérité ne se trouve pas toujours avec plaisir waaw ne se trouve pas toujours avec plaisir ba mu toogee ci plateau yi di jooy dañu yaakaaru ne askan bi lay jooyal tey askan bi ñoo ko soxla mu ne moom nii lay def day croiser les bras te pourtant lu mu doon askan bi moo ko def Nafékh baaxul Pape Djibril Fall bu fekkee dafa toog mu ne moom demul ci opposition bi Nafékh la loolu mooy dëgg ku ko bëgg a dégg loolu mooy dëgg ku ko bëggul dégg loolu mooy dëgg Pape Djibril Fall du demul ci opposition bi Nafékh la ku bëgg a saagaal waaw ku bëgg a saagaal yow bi ngay dem di dagaan baatu askan bi da nga leen ne bon man dama contre Macky Sall dama bëgg bugguma xam góor jigéen nekk fii bugguma affaire góor jigéen mais sa waay ñun bu fekkee amuñu majorité assemblée nationale naka la ñuy wootee loi naka la ñuy criminaliser góor jigéen nañu waxante dëgg su fekkee ñun amuñu majorité assemblée nationale naka la ñuy convaincre askan naka la ñuy voter loi assemblée nationale pour mën a soppi loi yi et pourtant moom ba muy dem di def campagne loolu la gëmloo askan bi ba muy dem di def campagne dafa gëmloo askan bi que ne moom maanaam moom askan bee ko tax a jóg mais tey il a préféré mu toog mu ne moom demul opposition demuma Benno Bokk Yaakaar je suis neutre mais la neutralité est une forme de lâcheté c'est un lâche loolu mooy dëgg su fekkee demul ci opposition bi c'est parce que war na askan bi parce que soit tu es avec le peuple soit tu es contre le peuple mais on ne peut pas être neutre mënul nekk yow ci ay plateau télévision nga toog jooy non ñun bu ñu yàlla yóbboo assemblée nationale li fa askan bi di kii yëpp la li fa askan bi bëgg yëpp nañ ko mais yow askan bi ñoom ñoo la fal yóbbu la assemblée nationale xeexal la ba nga dem assemblée nationale mais tey nga taxaw nga ne askan boobu noonu non c'est un élément de Macky loolu man ba ma ko dalee wax loolu ba ma ko tàmbalee wax vidéo yaa ngi si sama téléphone vidéo yi ñu ngi si sama téléphone bi ñu ngi si sama compte
faral c'est parce que moom dafay liggéeyal Macky Sall mais loolu mooy dëgg képp ku àndul ak askan bi képp ku àndul ak opposition bi mooy yaa ngi ànd ak Macky Sall loolu mooy dëgg Nafékh baaxul nañ leen bàyyi raayal bi nañ leen bàyyi xam nga naxante beeg neexalante bi Macky Sall dafa bëri ay pion biir Sénégal dafa bëri ay pion biir Sénégal dafa bëri ay pion biir Sénégal calcul politique bi Pape Djibril Fall di def calcul politique politicien la Pape Djibril Fall dafay def calcul politique man maa leen ko wax billahi wallahi taalaahi calcul politique la nekk di def te suba bu ngeen déggee ne Macky Sall fal na ko ministre bu mu leen bett gouvernement bii di ñëw su ngeen déggee ne Pape Djibril Fall mooy ministre de la jeunesse billahi wallahi taalaahi bu mu leen bett lii man maa leen ko wax waaw lii man maa leen ko wax su ngeen xëyee suba ngeen gis remaniement bu bees ngeen gis ne Pape Djibril Fall ministre de la jeunesse bu mu leen bett parce que il travaille pour Macky Pape Djibril Fall Macky Sall lay liggéeyal Macky Sall lay liggéeyal il l'a dit indirectement wax na ko nan la ko waxee parce que nee na demul opposition demul Benno Bokk Yaakaar waaye il est non inscrit maanaam neutre te képp ku xam lan mooy neutre mooy être lâche ne pas prendre position c'est être lâche góor yàlla dëggantaan dafay jël position danaan man fii laa bokk Sonko premier ministre du mës a am ci kaw suuf loolu moom génne ko si sa xel waaw génne ko si sa xel kooku du mës a am ci kaw suuf waaw fii daal ku am looy wax yéegal nga wax ko man moom je suis là ku am looy wax rek yéegal nga wax ko Sonko était non inscrit yéen ñi fiy toog di jéem a utal Pape Djibril Fall yoon da ngeen a Nafékh mais yéen a gën a xam ne gosse bi Pape Djibril Fall il travaille pour Macky Sall ñemew leen ko wax pourquoi vous n'osez pas le dire wax leen ko xam nga problème bi mooy lan billahi wallahi tallahi barki alquranul karim man personnellement man su fekkoon dafa génn mu ne man je travaille pour Macky Sall et après man xoolal man je serais fier pour moom parce que damay xam ne au moins moom c'est un homme quoi comprendre moom il a su assumer sa position mais góor yàlla dëggantaan da ngay taxaw nga ne man fii laa bokk góor yàlla dëggantaan da ngay taxaw nga dëggal sa bopp waaw mais bu fekkee da nga taxaw nga ne yow góor yàlla nga ba pare ah mënuloo dëggal sa bopp mënuloo wax dëgg nga non man daw ma opposition daw ma mais ça va loolu forme de lâcheté la loolu